Vainqueur numéro 1 des remèdes pour hommes Vainqueur mooy may góor doole mbokki Sénégal Vainqueur bi ngeen xamoon mu yàgg saafara seeni jàngoro yàgg faj seeni soxla ak si na ci penc mi ba ñépp mën ko jëfandikoo dina faj ñàkk doole góor dina faj jafe-jafe góor dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër dafay faj sinusite ak yenn allergie dina leeral say bët dina nettoyer sa biir dimbali la ci hémorroïde bu nekk ci biir ak ci biti dina dindi ballonnement ak fatiguement général bouteille sirop te projet boobu mooy sauver Sénégal nañ ko gëm te xam na tànk yi ñu indi fii du ay tànk caaxaan mbokk yi président Ousmane Sonko bum ñu gën a gore nit du dee ñaari yoon te fii kenn ragalu fi fay nañ suñuy bor pare nañ fu ñu jàmbaarloog Macky Sall xam nga pour lan bu ñu waaji ci biir gën a gore jàmbaarloog Macky Sall day farata mu bàyyi ñi ci kaso bi ñu dellu seeni kër li ñuy wax nag mooy na ngeen xelu te ne teg dañoo jàppoon ne lii du am mënoo fexe ba ñëw fàtt nañ fépp pour mbooloo mi bañ a bari waaye gaañ yi ñëw nañ képp ku fi jógee na nga xam ne bis nekki tey na nga takkuwaat ñu laxasaayu jàmmaarloog Macky Sall ñu libéré président Ousmane Sonko jaa ngeen jëf. mooy ñoom ñi nga xamante ne autorisé nañ leen li nga xam ne moom mooy marche bi nañ ko teg si dans les règles de l'art mooy may nañu leen 15 heures ba 18 heures dañ ko doxalee noonu après li nga xamante ne moom moo ci des ñoom bu ñu yeggee fële si terminus Liberté 5 lépp loo xamante dañ koy wax comme message ñu wax ko bu fekkee Ousmane Sonko ñu wax ci Ousmane Sonko bu ñuy wax si d'autres nit politique yi ñu wax ci mais lu ci mën ci am rek nañ ko teg si dans les règles de l'art ñoo xam ne ñoo moom Sénégal ñoo bokk Sénégal te jàmm rek la ñu bëgg waaw avancé avancé ñu avancé ndax ki nga xamante ne moom mooy Déthié Fall gis nañ ko fi léegi te war nañu ko mën a am ki nga xamante ne mooy Déthié war ñoo mën a rëcc waaw ndax moom it ku ko xam-xam ni dara la ci Yewwi Askan Wi ku ko xam-xam ni dara la mu ngi wax s'il vous plaît monsieur s'il vous plaît. Comment ça va? Bien, merci. monsieur ñu gis la tey nga ñëw si rassemblement bi nga xamante ne gëj nañu ko am ñu bëggoon xam seen réaction. Oui dañu ñëw comme ni ñu koy yàgg di defee partout où la démocratie a besoin de nous manifester notre présence depuis bientôt 20 ans dans l'opposition. Aujourd'hui ñu ñëw pour soutenir le président Ousmane Sonko, soutenir tous les autres détenus politiques, de demander au président Macky Sall de le libérer, compte tenu déjà de son état fragile, mais compte tenu aussi des motifs non acceptés de sa détention. En tout cas, ñoo ngi koy demander le président mu libérer ko bu ko defee mu dem mu ñibbi jàmm yàgg jàmm yokk. Ousmane Sonko ko xam ne sa jege ñaale la ndax conférence de presse yu si bëri yéen ñaar yéen daan dend ak tey situation bi nga xam ni ngi koy dégg si moom nu mu la def. Ça me touche profondément parce que c'est un ami, c'est un frère, quelqu'un que j'ai connu avant même que Sénégalais yi di ko xam. Et comme ni nga ko waxee tout le temps on était ensemble moo tax il nous manque et on a besoin de lui dans cette opposition mu mën a jóg dem préparer élection comme ni ko leader politique yëpp di defee. merci beaucoup. merci xam nga mu nekk réaction wax na ci li nga xamante ni moom mooy. mënul woon ñàkk la mënul woon ñàkk. Déthié Fall foo ñu jël ko mu wax parce que dafa wax lu am solo. nee na ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko dama ne ko yéen ñaar ku leen daan gis ci conférence de presse yi yéen a daan dellu lu ci ëpp. mu ne ma waaw parce que c'est un frère man je le connais bien avant ci li nga xamante ni moom mooy politique. mu nekk lu am solo loo xamante ni wax na ko ci seen relation ñoom ñaar
mais gis nga mu wane ni ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo bokk li nga xamante moom mooy opposition bi waaw donte des fois ay malentendu mun na am des fois lu nekk mun na am mais ñun am nañu yaakaar que ni ñoom ñeneen tëri nañu jàmm am nañu yaakaar que ni ñoom bëggante nañu am nañu yaakaar que ni li ñuy woote ci li nga xamante moom mooy Sénégal lu ñu gëm la mais lu ci mën ci am rek ñu ngi leen koy toppal lépp loo xamante ni actualité lépp loo xamante ni xibaar la ci li nga marché bi incha allah dinañ leen ko jëlal xale yi ñoom ñëpp nee nañu libéré Sonko bàyyi wuñu dellu wuñu da nga wax léegi lu am solo ci diggante Déthié Fall ak ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko ndaam dañu daan gis point de presse yu bari ñoom ñoo ko daan dend di toog ak kaddu yi nga xamante ne wax na ko ci digganteem ak moom li kaddu dëgg wala li kaddu seede mooy que ku xam Déthié Fall xam diggam ak Ousmane Sonko jegante bi ñu jegante dañ laan daan gis saa su ne rek ñi ngi ànd di kafandoo di ree fa moom mooy def loolu ci cadrage bi lu doy waar loo xamante ni ndakate ñi mën nañu ciw mën nañu caa ndakate famille lëf la lu yaa nëbb na woo boppam oui parce que dafa nëbb boppam lii muy cadre nii tubaar fa kàlla macha allah loolu dafa doy waar mais tey daal activiste ak militant yëpp ñi ngi fii fas yéene dëgmal fële nga xamante ni moom moo di terminus bu Liberté 5 mu nekk nag affaire boo xamante ni Sénégal gëjoon nañu fi gis lu mel nii ñu autoriser ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo fare ci wàllu wi waaye dëggal way yi nga xamante ni moom la ñuy way jëlama waaji ndeysaan waajee gi foofu poster bi waajee gi foofu photo bi ndeysaan nee na moom Ousmane Sonko laay topp nee na Ousmane Sonko laa waay daw la yaram amaat ak lu mu ñaaw Ousmane Sonko ñaaw déedéet Ousmane Sonko bu jiite woon réew mi doo dégg ku ne seen président bu ñaaw bi ndeysaan yoo xam te dëgg président bu ñaaw dinañ ko xas képp ba mu des Ousmane Sonko dañuy wax rek te yàlla tax waaw ba tey yéen ngi nga xamante ni moom mooy ci marché bi est-ce que duñu avancé waat tuuti xaw a génn bruit bi pour kaddu gi mën a leer gis ngeen ko ba tey vous êtes en direct fii ci Univers Info Feeling Dakar ak Dakar Instant ba tey actualité bi dañ leen koy toppal ba tey xibaar dañ leen koy toppal ba tey lépp loo xamante ni war ngeen koo xamee fii nga xamante ni moom mooy ci marché bi incha allah du leen ump du ñu bàyyi dara waaw ñu ngi tubb bu baax bat bi moo xaw a dee rek bracelet yaa ngi nii bracelet waaw sëñ bi nii kii waaw maa ngi siyaare bracelet yi ñaata waaw bracelet 1000 francs lañ koy jaayee Sonko mi ngi dox yee alhamdulilah rabbil alamin ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax wallahi yul kitaab bi ko yow mooy Ousmane Sonko ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax ko yow yi dalay arrangé daal la ilaha Ousmane Sonko kay moom man moom wax dëgg kesal uma fayam dama koy sant baax a baax di ko gërëm franchement gis bu baax a baax franchement ay affaire am ci réew mi moom léegi yow tey lan nga mën a wax ci li nga xam moom mooy rassemblement bi nga woote nañu non di gëm ne Sénégal moom bëgg nañ ko baax a baax nga xam ne jëriñ mi ngi leen di jëriñ baax a baax wax dëgg yàlla jaajëf franchement Ousmane Sonko jàmbaar la ci réew mi waaw ba tey kul na Matar gi noonu borom Sénégal sax ko jàmm Baye Fall waaw sama waay la ñoo nekk doon tu Matar ndeysaan Baye Fall mais Matar tuuti rek ay seconde waaw gëj nañu autoriser lu mel nii tey ñu autoriser ko ñii waaw ban jàngat nga am ci mbooloo mi nga xamante ni teew nañu fi non parce que démocratie la xam nga ak gouvernance ak état droit dañ ngeen Seydou Gassama léegi la ko wax maanaam réew bu ay ndawam suñu bëggee jóg marche dañuy génn jóg marche kenn mënu leen tere pour ñu daal di marche te yaa ngi gis loolu noonu si droit yi la bokk droit fondamental te soo demee tey biir États-Unis ñaari lii moo am démocratie ak liberté de la presse tey képp ku bëgg a génn ñaxtu na man dama lii neexuma si réew mi oyofal yi facteur yi neexuma li laa cher li da ngay génn te tey soo xoolee lii tey dafa daw yaram parce que da ngay déglu li nga xam ne mooy les témoignages des familles de détenus politiques seen yaay ñi ngi fii tey toog plus de 1000 détenus politiques ñoom ñëpp seen yaay ñi ngi fiy toog suñu xëyee ñu ngi xool nu seen doom yi amee lu ñu lekk wala lu ñuy ndékkee wala ba xam nañ leen woo téléphone léegul dafa métti si xol ak 4 mois des élections présidentielles ñun jàpp nañ ne bépp manifestation bi nga xam ne tey opposition bi wala tey société civile bi am nañ droit tey di organiser dañ la war a bàyyi ñu daal koy organiser te loolu mooy réew loolu mooy démocratie également dégg ngeen li nga xam ne mooy témoignage yéen leaders yi ñëw nañ di wane seen engagement mais am na ñoo xam ne dañuy def politique pour être clair même dañuy ñëw pour am mbooloo mais lépp lu mën a gis daal fii mooy Ousmane Sonko am na fi baat am na fi baat te également li nga xam ne tey moo ko dal mooy feebaram bii nii yaa ngi koy dégg Ousmane Sonko rek ngay dégg déggoo kenn donc nañ doxal dëgg bi si yoon kenn bañ a gaañu képp ku bëgg a organiser ñu bàyyi ko mu dem Matar plus rapidement rek gëj nañu gis ñu autoriser lu mel nii tey nit ñi jàppoon nañ ni wàññi nañ seen doole ndax lu ñu wootee ci kenn du ko autoriser ak loolu tey ñu autoriser ko ñu gis mbooloo mañ daan gis bu ko raw la ñu gis tey gars yi ñoo ko namb xam nga tey nga bind sa demande gars yi bàyyi la pour nga ñëw marché nage diplomatie gars yi ñoo ko namoon dafa baax si réew quoi tey soo demee lu mel ni tey ko Congo RDC ay yeneen dëkk yi ay Niger amul loolu quoi ay Niger ay yeneen dëkk yi nga xam ne tey ñu ngi confronté li nga xam ne situation amu ko
léegi sa askan soo leen teree ñu marche léegi ana lan ngeen leen desal un président de la république élu par un peuple il doit savoir que day liggéeyal la population liggéeyal opposition liggéeyal keneen ak keneen ba nga moom day dem bàyyi ko fi te dañuy wax Cheikh Diop da la wax ne réew président bi fi nekk nu mu koy bàyyee noonu la réew mi di mel te jàpp nañ ne Sénégal Macky Sall da ko war a bàyyi si anam bu rafet bàyyi ko si anam bu jaadu képp kooku moo mën a jël élection yi mu jël ko une élection transparente une élection inclusive une élection exclusive pour la participation de tous les candidats. macha allah toujours à lui-même ku ko xam-xam ni kuy topp actualité bi ku ko xam-xam ni kuy topp li nga xamante ni moom mooy dossier politique yi la macha allah ba tey yéen ngi gis li nga xamante duñu mais Faa tey dama jaaxal Faa tey war nga ma loo musta wan Faa tey war nga ma beneen posture ci yow Faa mbaa xam nga ni dootoo def lu dul téye cadrage bi jaar nii. ba tey yéen ngi gis nga xamante ne moom mooy marche bi ñu ngi dox naan libéré Sonko la ñuy way libéré les détenus politiques libéré Aliou Sall